Racky waaw acca jëlal boobu jëlal Racky jëlal bi waaw bii nii bon jël ko acca bismillah déet dañ koy yóbbu bul toj génneel yëpp rek génneel bagage bi aywa waaw kaa leen ngeen di ko teg ni ci biti génneel ko ngeen di ko teg may gis kaa leen ko teg ko nii kaa leen jël ko nii acca Jamil jëlal fële jëlal ne Omar jëlal bagage yi acca teg leen ni mu ngoog inshallah acca waaw mu ngoog tegal noonu na bi acca Omar aywa tegal macha allah dama jël day jàlloo gën gën googu gisoo ko sa gannaaw xanaa gisoo gën gi ñu doon dëbale jënd yi bagage yi gisoo acca jëlal mu ngoog indi nii waa xaaral maa koy dindi waaw loolu la inshallah acca voilà mu ngoog Jamil voilà yanul bagage yi mu ngoog aywa mu ngi noonu inshallah Nabi acca dugal jël ci bagage yi acca teg leen nii ma xool loolu la inshallah waaw mu ngoog acca Racky acca acca gis ngeen xale yi ni ñuy saaxee bagage yi kuur googu yow tëral ko fii day jàllo xoolal kuur gi sa gannaaw maa ngi ñëw liggéey bi fii la ëppee acca puusal acca mu ngi noonu inshallah indi kook bi waaw tegal noonu waaw ngoog mu ngi noonu inshallah waaw jëla bokk ci la bokk yëpp waaw jëla kuur yooyu yii jëla kuur yooyu ci rox bi waaw tegal ni jëla kuur yi ci rox bi waaw mu ngoog indi awa acca tapal ma xool tapal noonu am ngoog defal ni ma ñëw waaw aywa ngoog defal ni waaw bu ngeen fa nekkee di reetaan nag jinne dañ leen di yeb quoi dañ leen di fas seen kanam acca yëkkatil affaire yi Babacar da ngay nelaw ci xàmb yi gën a gu toq bu ndaw bi ci la bokk de indi nii génne ko acca tegal ni aywa teg leen mu noonu inshallah aywa waaw gutu Evian bi la ci la bokk nee na yëpp ci la bokk génne ko waaw bale